arbitre baa ngi wax ak ñoom li làmb bëgg ak li làmb bañ. arbitre ba sifflé na combat ba. Arme numéro 2 Ndakhass gi. Arme wàcc na. am na lu muy laxas sa tànk ba. Ndakhass gee ngay jët. Arme ngi taxaw ne jonnu jàkkaarloog moom. di noyyi. moo ubbi bal bi ci bawol bawol yi moom Arme. waaye Mor Kankang kanam tuuti. Ndakhass gi wàcc na. Ndakhass gi wàcc na. ñu ngay lewetoo à distance. ñoom ñaar ñu ngay lewetoo à distance. arbitre bi atte na leen. woon na leen ci digg géew bi ne leen bëre leen. ndeysaan arbitre ba sifflé waat na combat bi. Ndakhass gi demee na wet. Ndakhass gi demee na côté. combat bu technique combat bu technique moo doon ànda. Ndakhass gi Arme. Arme cokkaas na ko. Arme gëmul cokkaas bi songu lay def si song. loolu lay bëre. am congu la yor. congam bu gaaw sax. te Ndakhass gi kenn mësu koo fekk jëlee ko fi ci 1 minute wala 2 minutes. déedéet. te Arme kum fi mas a fekk. même boo koy daan sax day gaaw. te da lay ramasser. laay ndeysaan. ndeysaan kooku Modou Anta la sans frontière. ndaanaan bi. droite bi Ndakhass gi denc bu koy yëkkati Arme di ko rappel ci tànk yi. waaw mais Ndakhass gi dafa am gauche bu baax. loolu moo tax Arme pour mu yegg si day jafe. toog Ndakhass gi pied gauche lay jiital. looloo tax ñoom ñaar seen tànk yi day xaw a croisante. ñaari pied gauche lañ. voilà. Ndakhass gi kay bu yeboo mu téye droite am rek droite bi bu koy dóor Arme di ko rappel. maa la wax loolu. mais Ndakhass gi bu jàppee bëreem day dem. waaw waaye Arme aussi tamit na bàyyi xel Ndakhass gi fu mu la jàpp day bëre bërekat la. bu jàppee rek day bëre. moo tuddan Thiat Signor. waaw. ca Iba Mar Diop mu defoon 3 combats 3 victoires. dëgg la. feebar daloon ko mu aj bëre bi. cokkaas na ko. dem faju ji dellu si waat fii amagul na fi 3 victoires. waaw. kon boo déggee déggagul mu ñal. déedéet. Ndakhass gi fii la mboote woon booy silaaj mboot bu rëy ba fii la daane woon Petit Baye Fall fii la bëree nag Seck Ndaanaan moom Ndakhass gi. moom Ndakhass gi. fii la bëree nag Diop 2 dëgg la. moom Arme. Ndakhass gi ak Arme dem nañ ba ca booru saaku ya. walaay ndeysaan. ñu ngay léew foofa. Ndakhass gi wàcc na. ràcc na tànk ya cokkaas na ko wawaat na ko ci digg géew bi. Rock énergie ak école de lutte Boy Bambara. maa la wax li looloo indi woon coow li sànq. ndax Arme daa dem boori Diop 2. te gars yi bawol la ñuy bañ a gis waa yëmbal. ah Arme fee la tegoon ci mukaay. foofu la tegoon ci mukaay. mais Ndakhass gi moo waroon a demee côté bale. looloo indi woon coow li. léegi gars yi ne ko doo ko fi teg. coow la. Arme fu mu teg ci mukaayam fële. moo ko yóbbu ca ginnaaw. waaye pour mu daw aw fee day metti. du dem. demut benn yoon la dem. delluwaatul. bu dee saraxe fu muy aw. ay mbokk may dem yóbbu. doy na waar. doy na waar. arbitre bi àtte waat na combat bi. Ndiaye de am na mérite. am na mérite. mooy géemeeru lamb ji. waxoon naa bu ko waxee dëgg la. bilaay walaay am na mérite Fallou Ndiaye. xale bi nañ ko ñaanal. nañ ko ñaanal. ah papier blanc yaa ngay génn. papier blanc ya génn na. combat bii faaw mu demee nii. ñoom ñaar ñëpp ay ndaama yu diggu doomu lañ. faaw ñu calculer. Ndakhass gi wàccaat na. Ndakhass gi wàccaat na. cokkaas na ko. Arme bañ. Ndakhass gee ngoy dem. Ndakhass gee ngi mépp. Arme ngay dellu ginnaaw. cokkaasaat na ko.
Ndakhass gi ak Arme Ndakhass gi wàcc na Arme koy yeeru daw nañ jëlante jël na ko Ndakhass gi daan na ko ramassé na ko Ndakhass gi ramassé na ko daan ko moo Ndakhass gi ramassé na ko daana waaw waaw doomu gëraat